waaw sama deret sama jarbaat bokk ak moom écrit xam na di ko ñaanal yàlla na suñu borom defal jàmm Pogo laa. mu ñëw tous ne seetu Falaye loolu am na lu mu def si yow. waaw mais ëppale wuñ ko si kër gi moom lu mu war a def rek la def ñu koy ñaanal yàlla na suñu borom defal jàmm taxawu nañ ko ñu ko waroon teg yëpp si làmb teg nañ ko entraînement lépp teg nañ ko mu nangul ñu ko kon yàlla rek moo si def dañuy ñaan yàlla na ko suñu borom defal ndam. waaw mais suñu war a gàll la parce que moom bu ñu amee combat day def plus xam na ñun dañoo ñëw tey seen toog nii di ko seetaan xam na dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal ndam. waaw lii du dara xam na ñun ay waa doomu Pikine lañ doomu Pikine lañ. kan non Modou aw ma lu ma wax si moom du ñaanal ko jàmm rek moom waaw moom dañ koy ñaanal yàlla na ko jàmm sonal. waaye mi ngi entraînement yi métti lu waral. waaw mais noonu la mbër la mbër day entraînement sa liggéeyam la voilà force dafa war a entraîner waaw dafa war a entraîner liggéeyam la voilà force dafa war a entraînement dañ koy ñaanal moom jàmm rek. keroog dañ ne Ama Baldé dafa toog ci kii ci phase ki nga xamante ne mooy Iba Kane di napp Modou Lo nan ni loxo yi di wane bisal si di wane kii loolu la daw la Modou Lo. non wax dëgg yàlla Modou Lo moom gëj naa ay waxam xam na malaa na dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla def mu tane ak jàmm ak salaam loolu rek lañ koy ñaanal. tey Pogo laa moo fi indi. yaa dese bëre fii. yaa dese bëre. waaw dëgg la nëmm naa ko nag trop franchement nëmm naa ko waaw nëmm naa ko trop dañuy ñaan yàlla rek yàlla bu ko nëmmee rek dina ko def waaw bëri na moom dëgg la c'est sportif bëri na mais sant yàlla jaayam